أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar leen wax ne yéen a ngi seen canal grammaire arabe wala nga ne nahwu wal i'rab bu la neexee ala kulli haal loolu boo ko déggee ni nga xam ne kon canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon di jëm si nahwu ak i'rab bu fekkente ne nahwu ak i'rab yi tel na la kon jàppal ne canal bi sa canal la kon nanga ko dooleel noo koy dooleele mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partagé bu baax a baax vidéo yi bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si di nga partagé vidéo ala kulli xaal te nag ñu fas yéene ñëw eggali suñu bunt bi di naatul xaqiqi wa sababi ba ngeen xoolee suñu leçon bu njëkk bi ñu ngi woon si naatul xaqiqi mooy pàcc bu njëkk bi nii si moom lañu njëkkee woon ba ñu wax leen ne naatul xaqiqi moom du am ismu zahir mooy du am fa'il waaye nag fa'ilam day nekk huwa ismu fa'il mooy ñëw naatu bi day ñëw nekk ismu fa'il daa di yem foofu kon ismu fa'il boobu nag fa'ilam day nekk si biir da nga naan wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa lu mel ni misaal yii ni lu mel ni jaa rajulu al muhazzabu wala nga ne xadarati sayidatu al aqilatu wala nga ne rakibtu al hisaana al jamila wala nga ne aqamtu fi l manzili al fasihi boo xoolee yii yëpp mooy al muhazzabu aqilatu jamila fasiha boo xoolee yii yëpp ay naatu lañ naatul xaqiqi lañ koy wax naatul xaqiqi mooy naatu la boo xoolee ñoom ñëpp tamit ismu fa'il lañu boo xoolee ñoom ñëpp ay ismu fa'il lañu ismu fa'il nag boo gis day am fa'ilam si biir da nga naan wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa tey nag ñu fas yéene ñëw si ñaareelu pàcc bii di naatul sababi comme nu leen ko expliqué si commencement buntu ba naatu sababi nag moom bu ñëwee day ànd ak fa'ilam moom day feeñ waaw fa'ilam day nekk ismu zahir day feeñ naatul sababi huwa allazi yarfa'u isman zahiran yastamilu ala damirin ya'udu ala al-man'ut moom la ñuy wax naatu sababi mooy huwa ismun allazi yarfa'u isman zahiran yastamilu ala damirin yaudu ala alman'ut moom day nekk ismu zahir mooy ismu bu feeñ ba pare nag day am damir mooy fa'il bi nag day am damir boo xamante ne day dellu si man'ut moom la ñuy wax ismu loolu la ñuy wax naatu sababi loo xoole axuuhu gis nga am na damir hu ummuha ha gis nga sarjuhu finaa'uhu boo xoolee yépp fa'il al muhazzabu fa'il aqilatu fa'il jamila fa'il fasiha boo xoolee ñoo ñëpp ay fa'il lañ te ñoom ñëpp am nañ damir boo xamante ne dafa dellu si man'ut bi moom la ñuy wax naatu sababi kon naatu sababi bu ñëwee moom ak fa'ilam yépp dañuy àndandoo ñu daal di ñëw ñoom ñaar ñëpp dañuy ñëw ba pare nag fa'ilam moom naatu sababi fa'ilam day am damir boo xamante ne day dellu si man'ut bi moom lañ fas yéene jàng tey léegi nag ñu ñëw si misaal yu njëkk yi moo tax fii mu ne jaa ar-rajulu al-muhazzabu axuuhu jaa ar-rajulu al-muhazzabu axuuhu boo koy firi mooy jaa mooy ñëw na ar-rajulu mooy góor gi al muhazzabu mooy ku ñu sopp góor bu ñu sopp ñëw na waaye nag axuuhu mooy mbokkam bu góor
axuuxu nag mun naa nekk mbokkam mun naa nekk magam mun naa nekk tamit rakkam waaye mun na nekk da mbokkam la rek kon axuuxu mun naa nekk magam mun naa nekk rakkam kon boo xoolee fii dane jaa ar rajulul muhazzabu mooy góor bu ñu sopp ñëw na waaye nag axuuxu mooy mbokkam moo daal di ñëw jaa ar rajulul muhazzabu axuuxu léegi nag boo ko doon irab jaa da nga daan jaa fi'lul maadi mabni ala al fathi da ngeen di xool seeni kaye ak seeni big ngeen di bind irab yi irab boo ko bëggee mokkal da nga koy bind comme nu ma ko faralee di ko waxee kon boo ko indee sa kaye lu ngay bind mooy jaa fi'lul maadi mabni ala al fathi jaa fi'lul maadi mabni ala al fathi arrajulu moom ngay bind nga ne fa'il marfu'un arrajulu fa'il marfu'un wa alamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi moom ngay bind arrajulu fa'il marfu'un wa alamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi léegi almuhazzabu moom mooy nekk naatu arrajulu almuhazzab moom mooy nekk naatu lirrajuli wa naatu marfu'un wa alamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi kon almuhazzabu day nekk naatu sababi almuhazzabu moom mooy nekk naatu sababi léegi axuuhu boo xoolee almuhazzabu ismu fa'il la te jàng nañ ci ginnaaw ismu fa'il boo gis day am fa'ilam soit fa'il bi feeñ wala fa'il bi bañ a feeñ fa'il bu fekkente ne feeñul moom la ñuy wax naatul xaqiqi lu mel ni misaal bu njëkk bi jaa ar rajulu almuhazzabu boo xoolee fii almuhazzabu moom naatul xaqiqi lañ koy wax parce que fa'il bi mu ngi ci biir huwa la damir bi mooy huwa kon boo xoolee fa'il bi feeñu fii kon fii almuhazzabu day nekk naatul xaqiqi léegi nag fa'il bi bu feeñee mu ne axuuhu foofu almuhazzabu day nekk naatu sababi kon almuhazzabu da nga naan naatu sababi waaw wa naatu marfu'un wa alamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi boo noppee nga ne axuuhu moom moo nekk fa'il almuhazzabu axuuhu moom moo nekk fa'il almuhazzabu ismu fa'il bi naatu bi léegi axuuhu fa'il marfu'un wa alamati raf'ihi alwaaw niyabati an ildammati li annahu min asma'il xamsa moom ngay bind axuuhu fa'il marfu'un wa alamati raf'ihi alwaaw niyabati an ildammati li annahu min asma'il xamsa boo pare nga ne axu mudaaf wal haa mudaafun ilayhi mabni ala aldammi fi mahalli jarri lii mooy iraab jaa ar rajulu almuhazzabu axuuhu boo bindee benn bi rek yu si des yépp ñoom ñoo bokk iraab kon na nga bind lii iraab bi na nga ko bind boo ko bindee yu si des yépp presque ñoom ñoo ko bokk mu ñëw si ñaareelu misaal bi fii mu ne la xadarati sayyidatul aqilatu ummuha xadarati sayyidatul aqilatu ummuha boo koy firi xadara mooy teew na mooy ñëw na xadara mooy teew na as sayyidatu sang bu jigéen bi al aqilatu boroom xel bi waaye nag kan moo teew ummuha yaayam moo teew gis nga xadarati sayyidatul aqilatu ummuha xadara mooy teew na as sayyidatu sang bu jigéen bi aqilatu boroom xel bu ñaw bi ummuha yaayam moo teew iraab bi tamit benn la xadara danga naan fi'lul maadi mabni ala al fathi xadara fi'lul maadi mabni ala al fathi boo pare nga ne wa taa ta'u taanis taa bi ta'u taanis la
waaye nekk wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni parce que mënoo wax xadarat ba pare nga ne as-sayyidatu foofu ñaari sukun dañuy tase foofu te ñaari sukun bu ñu tasee foofu dañuy jël sukun bu nekkoon si taa bi fi'lu maadi bi ñu daal di koy kasra moo tax nga naan xadara fi'lul maadi mabni ala al-fathi léegi wa taa taa'u taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni ngay wax waaw dañ kaa kasra parce que ñaari sukun ñoo fi tase léegi as-sayyidatu moom mooy nekk faa'il marfu'un as-sayyidatu faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi al-aaqilatu moom mooy nekk naatu sababi al-aaqilatu naatu sababi wa naatu marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi gis nga boo xoolee al-aaqilatu ismu faa'il la moom mooy naatul sababi bi ismu faa'il la lan moo tax mu nekk naatu sababi parce que faa'ilam mu ngi nii feeñ faa'ilam bi feeñ na faa'il bi mu ngi nii feeñ na nekkul damir faa'il bi ismu zaahir la kon ummuha moom mooy nekk faa'il aaqila ummuha moom mooy nekk faa'il aaqila ummu faa'il marfu'un wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi boo noppee nga ne ummu mudaaf wal haa mudaafun ilayhi lii mooy iraab xadarati sayyidatu al aaqilatu ummuha ngeen bàyyi ci xel na ngeen partage bu baax a baax vidéo yi te ngeen aimé bu baax a baax vidéo yi loolu tamit dina dooleel bu baax a baax chaîne bi léegi ñu ñëw ci ñaari misaal yu mujj yi fii mu ne la rakibtu lxisaana aljamila sarjuhu rakibtu lxisaana aljamila sarjuhu rakibtu lxisaana aljamila sarjuhu boo koy firi mooy rakibtu mooy war naa mooy yéeg naa war naa alxisaana mooy fas aljamila bu rafet lan laa war mu ne sarjuhu mooy warukaay mooy lu ñu teg ci kaw fas yi loolu la ñuy wax sarjuhu loolu noonu ñu teg lu mel ni saak bu ndaw lu mel ni ab saak bu ndaw ñu teg ko ci kaw fas yi te ñu ci toog loolu la ñuy wax sarjuhu moo tax mu ne rakibtul xisaana aljamila sarjuhu waaw ngeen bàyyi ci xel xaw ma nan lañ koy waxee ci wolof ku ko ci xam rek après nanga ko bind ci commentaire yi ala kulli xaal léegi boo ko iraab rakibtu jàng nañ rakibtu zahabtu raaytu ñoom ñëpp seen iraab benn rakiba fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة وبرنغاني والطاء ضمير فاعل مبني على الدم في محل رفع لم إعراب ركبت léegi nag i'raab bi boo ko mokkalee nii comme nu ma ko waxee nii boo ko mokkalee bu la neexee nga ne rakibtu fi'luk fa'il la rakiba mooy fi'lul maadi bi tuu bi moom mooy fa'il damir bi mooy fa'il mabni alal dammi fi mahalli rafi léegi alxisaana moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun alxisaana maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi léegi aljamila gis nga aljamila moom mooy nekk naatu xisaan moom mooy nekk aljamila moom mooy nekk naatu sababi wa alaamati nasbihi wa naatu mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi léegi boo paree ginnaaw aljamila ismu fa'il la kon ismu fa'il bi sarjuhu moom mooy nekk fa'ilam ismu fa'il lay am ismu maf'ulun moom mooy am naibul fa'il dinañ si ñëw insha allah rabbi ismu fa'il lay am soit fa'il bi feeñ wala fa'il bi mu nekk damir mu nekk huwa waaye nag bu nekkee naatu sababi fa'il bi day feeñ gis nga moo tax mu ne sarjuhu bu nekkoon naatul xaqiqi foofu fa'il bi du feeñ comme fii mu ne aljamila fii aljamila wa fa boo paree da nga naan wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa waaye nag bu nekkee naatu sababi fa'il bi day feeñ da nga naan sarjuhu kon sarjuhu moom mooy nekk fa'il jamila waaw sarju mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi boo paree nga ne sarju mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi
مبني على الدم في محل جر lii mooy i'raab rakibtu lxisaana aljamila sarjuhu boo xoolee faa'il yëpp mooy axuuhu ummuha sarjuhu boo xoolee faa'il yi yëpp boo xoolee am nañ damir boo xamante ni dafa dellu si man'ut bi fii tamit mu ne la aqamtu fi lmanzili lfasihi finaa'uhu aqamtu fi lmanzili lfasihi finaa'uhu boo koy firi da nga naan aqamtu mooy taxaw naa fil manzili si biir kër alfasihi bu yaatu taxaw naa nag finaa'uhu si ëtt bi finaa'uhu si ëtt bi laa taxaw mooy aqamtu fil manzili alfasihi finaa'uhu taxaw naa si kër bu yaatu waaye nag si ëtt bi laa taxaw i'raab bi tamit boo ko i'raab benn la aqamtu moom ak rakibtu benn la aqamtu fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuuriha istigaalu mahallin bisukuni aaridin karaahatu tawaali arba'a mutaharrikaatin fiima huwa ka kalimatu waahidatin boo pare nga ne wa taa damirun faa'ilun mabni ala al-dammi fi mahalli rafi fekkente ne mokkale nga ni i'raab bi bu la neexee nga ne aqamtu fi'l ak fa'il la nga ne aqama mooy fi'lul maadi tuubi moom mooy nekk fa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi fil manzili mu nekk jaari majrurun fii xarfu jarrin manzili majrurun bil fii wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi léegi fasihi moom mooy nekk naatu sababi naatu lil manzili wa naatu majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi léegi finaa'uhu moom moo nekk fa'il alfasihi moom moo nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne finaa'u mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala dammi fi mahalli jarrin kon lii mooy i'raab aqamtu fil manzili alfasihi finaa'uhu kon lii mooy naatu sababi waaw lii mooy différence naatul xaqiqi ak naatu sababi bunt bi lii lañu doon jàngal boo ko bëggee comprendre daal mooy naatul xaqiqi moom fa'ilam du feeñ fa'il bi day nekk damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa lu mel ni misaal bu njëkk bi jaa ar rajulu al muhazzabu boo xoolee al muhazzabu moom moo nekk naatul rajulu waaye nag wa fa'ilam bi da nga naan wa fa'il damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa waaye nag bu nekkee naatu sababi fa'il bi day feeñ nga ne jaa ar rajul muhazzabu gis nga axuuhu moom mooy nekk fa'il al muhazzabu kon al muhazzabu day nekk naatu sababi ngeen bàyyi si xel kon lii la ñu indiloon tey na ngeen abonné bu baax a baax ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi te ngeen aimé ko kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu